na pare jar na. waaw ndameew mi sax war nañoo waxtaan. moo ñëw ci biir. bismillah ay ngañ waay. Tu as l'air fatigué là. Très fatigué. Alors, tu t'en tires bien avec Ngagne, ça va? Du tout. Ngagne sonal na ma loolu. Qu'est-ce qui se passe? ci subaak léegi bêtise yi mu fi def non mënuma la ko wax. Imagine nan laa koy mën a joxe bébé bi mu di ko sexal biberon muy ubbi biberon bi di naan meew mi. Oui. dafa naan meew mi di naan meew mi. C'est Ngagne qui a fait ça? Oui. mais Ngagne du nit. xoolal télé bi. Qu'est-ce qui se passe lan la? dama fekk fi mu toog di ko manipuler ba fay ko xaw ma lan la ci def je sais pas. Moi je ne comprends rien. Non, attends. Moi je vais parler à Niamé. Parce que le premier jour, quand j'ai regardé la tête de Ngagne, maa ngi naan ko ndax est-ce que Ngagne mi nit la. Mais ce Ngagne-là, je pense bien qu'il n'est pas normal. En tout cas, il y a de quoi, hein. Mais c'est pas possible. Tu sais que je vais le mettre à la porte. Ah non, non. Non, chérie. Attends, non, Miss. Attends. Nous, on doit être en sécurité. Mais ce gars-là, il y a un bis, mu taal kër gi. Non, du calme toi aussi, du calme. Loolu yëpp dinaa ko régler. maa ngi koy gérer. Yàq na sama télé. Non, di ubbi ay biberon di na mais ça mi ko. Non, chérie, du calme. Toi si. Yëpp dinaa ko régler. Man dama xamul fan la ko njàmbe jëlee man loolu moom njëkk a jaaxal mais amul problème. Mais du nit. lépp dinaa ko gérer. Mais ki du nit. lépp dinaa ko gérer ndax il travaille bien dafa mën liggéey xanaa kay bêtiser ko yàq rek mais dafa liggéey. waaw ngay. jàng nga jaay ni la nii lu la ci tee ñëw. gàmmu gën a bëgg naa ñëw waaye gis nga mënumaa fexe ba liggéey bee tax aw ma jot sama xel mépp fa la nekk. def nga loolu de. ngaa ñëw de. waaye am naa lu ma ci metti lool. ñàkkum ndox ma ca gàmmu ga ñëpp maa nañu coow. da ngay seet dëkk bu mag bu toll ni Ngunjaan benn forage ba. du dëgg de. forage ba yàqu na. géej gi fi mu ne ñaari kilomètre ngay dox soog a amum ndox. wallaahi dañoo sonn nañ lool. te léeg-léeg da ngay jukki ba ca digg ba goj ga dagg goj bu baax sax amoo ko goo mën a jukki xamul loolu métti na. métti na lool. ñun bokkuñu ci dara ñun daal duñu dara. Là-bas chez moi ça chauffe hein. Ah bon? Oui. Ça chauffe. dafa xew. Je t'avais dit que nii actuellement entreprise bi. Il y a des cadres qui doivent partir. Ah bon? On sait qui doit partir. Alors personne n'est épargné. mënuma nekk ci dund loolu xaw ma fu ma jëm du ci boole un Ngagne. non doo ci bokk. non. hiérarchie 4 nga naa da nga ko fàtte. agent de 4. 8. Ici hiérarchie 4 fait loolu amatu fa. amatu fa non affaire bi ku ne mën na caa bokk te man sama cas c'est pas moi mais c'est toi parce que je pense à toi. da ngaa am loo tàmm cette vie là. mënatoo vivre en deçà de li nga xam ne ñu bëgg a wax. non. donc il y a autre chose que. déedéet du loolu man dama lay mere nag léegi nag ndax xam nga lu tax yow loo ma jàppee kon mais Cheikh je t'aime dama la bëgg nga am nga ñàkk yëpp dama la bëgg lan la bu ma ci xalaat man ka yow lay xalaat waaye xalaat moom non bu ma xalaat de. je t'aime ak loo mën a am noo mënta mel dama la bëgg ba pare. ok donc am ñàkk yëpp bu ma wax loolu. ok je comprends mais ana Ngagne. non mi ngi ci cour bi. il faut que je lui parle. ah il faut que bien je sûr.